dem leen gaaw ngeen abonné ci chaîne bi di MDTV 313 bépp jàngale ab am njëriñ rekk lañ ci dugal ngeen partage ko bu baax a baax ñépp mën see jot jërë ngeen jëf. ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di jiital ci nuyoo beeg ziar bi suñu kilifa suñu wasila sëñ Mamadou Mbacke Diaw di ko ñaanal suñu borom yàgg ko lool te wéral ko te yokk ay taw féexam ba lim naa suñu maamam ji baax ji suñu borom may ko kàttan mu yeggal ko ci sagom dañu ànd ko ak moom di ñaanal sangam bu tedd ba Cheikh Mamadou Mountakha Bassirou suñu borom yàgg ko fi lool te wéral ko naa la muy rëy yim naa la Seexul Xadim suñu borom may ko kàttan mu yeggal ko ci sagom dañu ànd ko ak moom. ginnaaw loolu nag mu mel ne kàddu yu ndigal rek lañu yëkkati jëm ci mbooloo mi nga xam ñoo fi teew ànd ak suñu bàyyi Xaadim Jaw ci liggéey bu rafet bu màgg bii mu defeti mu xam ne yàgg na koo def sëriñ bi nag di sant bu baax di ñaan mu yàgg ko fee indi yàgg ko fee fekk ñu yàgg koo ànd ak moom barke Seexul Xaadim mu mel ne sëriñ bi li mu wax mooy xolam sedd na ci guy ndax lii du tey rek la ko def waaye lu yàgg la te yéene ji ëpp na lii waaye nag yéen ji lu mu réeree rek sëriñ bi xam na lépp mu mel ne kon jotaay bi sant gi mënta weesu sant ndax sëriñ bi moom wax dëgg yàlla saa su ne xam na ku kenn ku ci nekk fa nga toll ci moom sëñ Xaadim mi day kenn ci kër gi di kenn ci jëwriñ yi di saa su ne muy liggéey bu rafet boo xam ne dañ cee war a roy ñun ñëpp ñun ñi di ay doomam di ay tuutànk saa su ne war nañ roy ci liggéey bi ndax lii yéene la ak pësteef boo xam ne ni moo tax mu def ko te du tey doo nga la ko def sëriñ bi nag di xamal ne sant na mbooloo mi yëpp sant gi nag ñu ko tàmbalee ci Baye Xaadim mi nga xam ne moo jiite liggéey bi ànd ko yéen ñi nga xam ne ay taalibeem ngeen ak ay soppeem yéen ñëpp ndax liggéey bi moom nii rek la amuñu lu dul sëriñ Tuubaa ñun tamit ñun ñi taalibe sëriñ Mbacke Jaw amuñu sëriñ Mbacke Jaw mii kon lépp luñ ko defal nañ xam ne suñu bopp lañ ko defal lépp luñ ko defal sëriñ Basiru lañ ko defal lépp luñ ko defal sëriñ Tuubaa lañ ko defal ndax sëriñ Basiru mooy sëriñ Tuubaa kon mu mel ne jëf gi mu jëf donte sëriñ bi gis na lépp waaye sëriñ Tuubaa xam na lépp it kon ñi ñaan yàlla na ko yàgg jëf yàgg fee fekk sëriñ bi ñu yàgg koo ànd ak moom su ko defee xam naa ne cant gi moom sëriñ bi liñ ci wax ëpp na lii waaye nag ñun foofu lañ kàddu yam ñun ndax lot nañ ci ni mu ko santee waaye ku ne xam ne ne Baye Xaadim sëriñ bi sant na ko lool ci biir ak ci biti da koy wax fu ne man mi wax na ma ko sax fu ne ba ci taxawaay yu bëree bëri yoo xam ne Baye Xaadim da ko ci taxawu loolu lépp mi ngi ko ciy sant kon yéen ñi ànd ak na ngeen seedal loolu xam ne sëriñ bi gërëm na ko sant na ko kon yéen ñi ànd ak leen fexe am ngërëmam su ngeen amee ngërëmam am nga ngërëm sëñ Mbacke Jaw su ngeen amee ngërëm sëñ Mbacke Jaw am na ngërëm sëñ Muntaxa su ngeen amee ngërëm sëñ Muntaxa am na ngërëm sëñ Tuubaa te lépp benn ngërëm gi la kon nag ñuy ñaan suñu borom boole ñu gërëm te lépp dëppoo ngërëmal sëriñ bi barke Seexul Xaadim Mbacke ñuy ñaan sëriñ bi suñu borom yàggal ko fi lool la ma ko waxee démb mbokki taalibe yi teewoon rek suñu faj aajo ni mi ngi ci moom mu yàgg fi rek su fi yàggee suñu mbir yëpp dana baax kon nañ ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér am fan wu gudd lool lépp lu mu dund rek nañ ko xeeb te ñaan mu gën a yokk barke Seexul Xaadim kon ñu bàyyi foofu kàddu yi ñuy jéglu baax ci kàddu yi ci kanamu sëriñ bi daanaka bu ñu toogee ci kanam dañ du mën a wax lu bëri moo tax dañuy gàttal kàddu yi ñu ngi jéglu baax a baax jërë ngeen jëf boole ñi ko àndal ñëpp nii rek nga ko daan defee ci kanam suñ Moustapha Bassirou ñu di ko fekkee nga di ko def ci suñ Muntaxa loolu rek lañu roy ci yow ba tax ñu di ko defe waat nii waaw ñu ngi lay jox suñu bopp àddina ak àllaaxira waaw yaakaaruñ kenn ku dul yow bëgguñu kenn ku dul yow soppuñu kenn ku dul yow buñ sañoon it am sa ngërëm ndax xam na ne loolu rek suñu njëriñ fii ak fan jëm waaw alhamdulilah noonu àdduna moom
rawatina ak taalibe roy lañu wax roy loo gis ñu di ko def te mu rafet jéem ko te réew ko rek yàlla mën naa dogal nga dem ba am ci la kaw la nga doon bëgg nag sa bëgg-bëgg ak sa yéene ak sa pës-pës yàlla dogal na ma xam ci lu bëree bëri bu ma xamul lépp kon na nga xam ne daal man noo jàppee rek jàppee naa nu ko raw maa ngi ñaan Sëriñ Tuubaa defal la kattan yoo xam ne yi li nga bëgg a liggéey danga ko liggéey jërëjëfati jërëjëf ñëpp tànn ñu dégg loxo yi amiin amiin ya rabbi amiin amiin ya rabbi dem leen gaaw ngeen abonné ci chaîne bi di MDTV 313 bépp jàngale ab am njëriñ rekk lañ ci dugal ngeen partagé ko bu baax a baax ñëpp mën see jot jërë ngeen jëf.